ah man dama yeewu dama nekkoon ci biir suba teel fajar gi noonu ay 5 heures yooyu ma am ku fëgg sama bunt bi fekk xale yi la ma génn ma ne kan mooy fëgg bunt bi ñu ni ma kii daal ñu xaw a nëbbatu kenn ma ah benn xale bu góor la rek moo fëgg buntu kër gi dem léegi ma dugg ci douche bi jàpp maa ngi jàpp ma ne ñii am na lu may nëbb sama xel daal fii daal ma génn ma ne tumaan lan la man ma njëkk ne ana Ablaye ñëw na mu ne ma Ablaye dañ koo jam ma ne ko jam mu ne ma waaw ma ne ko dafa dee mu ne ma déedéet ma ne ko wax leen ma bu dee daa dee ngeen wax ma après mu ne ma deewul mu ngi hôpital Mbour. bañ ko demee heureusement fekk nañ médecin bi il était disponible si la def pansement les premiers pansements après mais il a beaucoup saigné quoi dafa perte deret bu bëri loolu bokk na si li ko gën a wàññi dooleem. jam yi dafa bëri jam nañ ko dóor nañ ko ci bopp opéré nañ ko metti na daal fu metti yam. man li ma jàpp ne du benn nit en tout cas quel que soit alpha minimum war na mën a nekk 3 personnes yaa ngi comprendre te c'est prémédité quoi du doon loo xam ne su nekkoon agression sax dañ jël téléphone am parce que nit ki soo ko agressé di nga jël téléphone am mbaa nga jël xaalisam mais jëluñu téléphone am jëluñu xaalisam c'est prémédité donc doon loo xam ne complot la. moom dégg naa toog na ba 2 heures sax mu ne la nañ leen ñibbi xale yi ne ko xaaral tuuti. jour bu muy décédé jour anniversaire am la le 6 jour anniversaire am la quoi jour boobu la décédé jour boobu la ko yàlla jël quoi. day dem wàcc liggéey wàcc ñëw ci kër gi fii lay añee fii lay réere fii lay fanaan. boobu am na 3 blessures yoo xam ne ay coups la bon médecin am na médecin bu ne est-ce que du ay barre de fer ñi ne est-ce que du paaka affaire yooyu ak jam-jam yi pour bi loos bi fii ñaari jam-jam lañ ko jam benn fii te yëpp dafa percé fii lañ ko jam fii jam ko si ginnaaw jéem a dagg venn yi fii ak yeneen blessures yoo xam ne amoon na ko si kanam ni yëpp. kooku daal nañ ko téye yoon def si moom mu bañ koo defati keneen waaw xam naa man ñàkk naa ko pare waaye keneen bu mu ñàkkati comme affaire yu mel nii. comment soo xoolee secteur bii nii li ko dalee nii non seulement lëndëm na mais dafa am insécurité. campement booy dox da ngay ragal boo guddee sax da nga naan xaaral ma fanaan ndax fee wóoru amul benn sécurité surtout côté bii. li gën a yokk insécurité mooy dafa bëri bâtiment yoo xam ne parewul yaa ngi comprendre bâtiment bu parewul su bëree si dëkk loolu day indi insécurité nit mën na fa def ñombe dugg fa te doo ko gis léegi xam nañ ne population bi ça dépasse niveau sécurité de la gendarmerie non seulement ñoom war nañu yokk seen effectif non seulement campement war na am police. dëkk bu toll ni Nguékhokh 60 000 habitants am naa yaakaar ne effectif bu gendarmerie bu mu yor mënu koo gérer parce que pourquoi mooy quartier bu ne boo fa naree def patrouille mënoo am effectif bu toll noonu mënoo am matériel bi oto yi mënoo am leneen ak leneen te fanu accident bi xewee foofu mbir la moo place la boo xam ne ñëpp fay daje xam ngeen place bi donc loolu bu amee aussi nanu wax ne bu nu jël rek de alors ne gendarmerie di wala déedéet nanu ñaan daal sécurité gën a yokk boo tax ñu defoon demande police boobu waxtaan naa ci woon ak ki nga xam ne moo fi nekkoon di Aly Ngouille Ndiaye di ministre de l'intérieur bi fi nekkoon ba mu approuvé dossier bi ba nu changé ki ñuy wax Sakho nem si yàlla si ndeysaan yor dossier bi Ibrahima Sakho pour ñu war ko yóbbu defal ko lu ñuy wax un décret boo xamante ne président moo koy bind. loolu nag fa lañ toll woon boobu ba léegi nag amatuma gis information mais amoon nañ leen place bu ñu ko waroon def ba noppi moom ngi jàkkaarloog net ak fi nga xam ne fa la mbir mi xewee donc loolu bu amee ñu ngi ñaan aussi ki nga xam ne mooy ministre de l'intérieur rek police bi ñu waxoon ne na ñëw pour mu ñëw parce que ñoo ëpp effectif gendarmerie parce que avec le directeur de la police bi fi nekk on avait prévu indi 40 éléments dans un premier temps te 40 éléments fu nu nekk am naa yaakaar bu leen tasee ci dëkk bi sécurité bi dana gën a yomb parce que nit ku ne normalement bu ñu ko mënoon da ngay am benn policier mais comme doole àggu fa nag bu ñu joxee 40 éléments tey ñooñu am naa yaakaar mën noonu gérer dëkk bi te ñu ngi ñaan yàlla aussi lu mel ni bañ fee xawati ndax histoire la woon boo xam ne nii kenn xamul fu mu jógee mais daal en tout cas daal ñu ngi masu famille bi di wax ne aussi liggéey bi nanu gën a gendarmerie di gën a jaflax rek ci mbir yi ba nu mën a jàpp ki nga xam ne moo ko def caay jëf ci bon jooju loolu daal la ñuy ñaan actuellement